Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal président Macky Sall defal nag buy dem yóbbu ma yàlla it dogaloon na ni Diomaye moo fi toog waaye Sonko nag mat naa bàyyi xel may transmis géwél piir du géram dee dootu way keneen Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal damay bañ ku ma ragal est-ce que leer na de dañ def tampon ci wax jooju jaar naa ak man teral na ma dama bëgg nga waxal naa ko lu baax waaye Ablaye Wade jaar naa ak man foofu nag su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma isaan léegi nanu ànd dem déglu Mbaye Pekh mu président Macky Sall déglul fii loolu la ma président Macky Sall defal nag buy dem yóbbu ma bu taxawee ni amee peex yor réew mi moo ko kontal looy wax defal la nu mu kontal li mu yor mi ngi ko bokk ak yow te ngay géwél rek nga xas ko yow ku ko bëgg xasal ko sa bopp peex lu baax rek lay wax jaajëf waay père léegi nag nanu ànd déglu Mbaye Pekh mu Amadou Ba déglul yaakaar nga ne élection dina am lu koy tee am bu élection amul réew mi génn mardim si ma subaana constitution jox li wax li ñu wax constitutionnel ñu génn candidat yi ku ne dañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def ku ko def xam réew mi nag kenn moomu leen de borom dëkk boo gis ñu ne ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba dañ ko ni yaa moom dëkk ba mu dee di dafa moom nit ñi yàlla mi leen bind leen moom yàlla it dogaloon na ni Diomaye moo fi toog du doon Sonko. waaw du doon Sonko waaye Sonko nag mat naa bàyyi xel wax naa Macky Sall ba mu ko rajee ma ne ko bul ko dàq koo dàq nangu soldam dem ba mujj yàgg waa réew ma ànd ak moom dugal ko assemblée fay lu ëpp la nga ko fayoon bàyyi ko xel mu woo ko ci kofi bi Sonko dem fekki ko newoon naa ko weer woo duggati woo ko booba nag defuñu ko waaye wootante nañ te fekkewuñu ko nga tëj ko kaso ñu ñaanu ko liberté provisoire mu bañ mook Diomaye bis ba nga ko tëjee woon ba mu desee ca weeru koor wa mu doon président de la république yor décret ba nga yoroon génn lu ma juróomi téeméer nit ca kaso ba dañ doon ko ñaanal yàlla waaye duñu ko am jalla jalaaluhu yaa zal jalaali wal ikram moo ni mana Diomaye mi la téye est-ce que. garab ngay def pénc law be du ko xam ba di ko gor déedéet est-ce que. ñaanal nañ ko ba tey liberté provisoire ñu bañ la kaat mu yor xalimaam décret génne lu mat juróomi téeméeri nit est-ce que. nga jox ko lee ngay génn mu dugg biir pare est-ce que. yàlla gars yi nañuy bàyyi xel yàlla mais Mbaye Pekh ñun tamit ñun citoyens yi tey ñoom am na lu ñu déggoo seen biir diggante Macky Sall ak ñoom Sonko Macky Sall jàppante na ak Amadou Ba ñun xamuñu ñii lan lañ déggoo xamuñu ñii lan la ñu jàppante mais ñun fan lañ féete. ah fi man de fi ma féete xam naa man daal ci Amadou Ba laa féete. waaw lu tax Amadou Ba moom waxul moom biñ koy gàllankoor. Amadou nag kenn la yemal jukko ci état Ousmane Tanor Dieng. waaw loolu de dëgg la. Amadou boo ko doon rey du wax. xam naa du kenn du dégg Amadou Ba wax la lu ñaaw. déedéet. te loo ko wax du tontu. déedéet. yàlla nag nee way muñ ñëpp may ci ndey na jël muñ rek gis nga tunkara bu cere jeexul. ñeex jeexul yéen a ne fa. yekk la du wees. li waxi géwél piire ngi. cere jeexul ñeex jeexul. yéen cere jeexul ñeex jeexul yéen a ne fa. yekk la du wees. mënees naa doon président daal. moom daal yaa salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax naka vendredi bi sama gars yi bu leen fàtte di abonné di liker di partager yéen a ma gën a xam tey Alaaji Mbaye Pekh lañ leen indiloon tey VAR man nag Alaaji Mbaye Pekh dama ko vaar bu instant bii nii dama ci doyal sëkk ndax koo xam ne ku ñëw mu ànd ak moom mooy genre nit ñi nga xam ne moom la ñuy wooyee weñ quoi fu tooy ñu takk mooy Alaaji Mbaye Pekh Alaaji Mbaye Pekh jamono yi Senghor ba léegi président bu ñëw dina def ay tappaleem bu ànd ak yow dina la waxal xas ñeneen ñëw quoi pour moom mën na nax nit ñi mais mën na nax nit ñi ndax moom moo ngi nax nit ñi boobu ba léegi nii mais
ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye gëw ma ne dana leen mën a nax quoi ndax nee na day xaar Sonko woo ko quoi bu amee programme wala yoonu murit bu quoi buñ amee programme woo ko mais bu fekkee da ngay xaar gouvernement bi fi nekk nii woo la quoi pour jox la micro pour ngay wax est-ce que doo dem nga xooli feneen quoi wala nga yem ci la nga nekkoon rek nee nga yaa yor micro Serigne Touba yemal foofu quoi nga yor micro Serigne Touba di waxal murit yi lu baax di ñu waxal lu baax waa di waxal di leen taggal di ñu taggal Serigne Touba affaire yooyu noonu loolu moom boo si jàppee gëm naa ne danga am loo def quoi mais bu fekkee ne Sonko ak Diomaye rek nga yaakaar pour wax gëm ma ne ñoom danañ la woo quoi ndax nekkuñu ci ay tappale yooyu noonu quoi fekkee pour jottali rek pour wax ñoom mën nañ waxal seen bopp quoi ndax ñoom nekkuñu koo xam ne dañoo télé wax mën nañ la jox sax pour nga wax bu waxal leen loo xam ne ñoom waxuñu ko xam naa loolu la ñuy sóoraale quoi mais yow dégg naa jamonoy Ablaye Wade yow Ablaye Wade vaar baa ngi nii sax yéen seetaan ngeen vidéo bi yow li nga fi waxaloon Ablaye Wade moo ngi nii quoi nga yow boo demee si keneen sax dalay ragal quoi ndax li nga waxoon yow loolu nga wax Macky Sall loolu nga wax Amadou Ba léegi nii yaa ngi ci yoon pour dem ci Sonko nee nga Sonko amul moroom quoi dégg ngeen li mu wax ça veut dire que yow yaa ngi ci yoon boobu ba léegi nag yaa ngi jéem a buruxlu di jéem a ay wax yu rafet te yow Alaaji Mbaye Pekh yow mosoo wax ci Sonko lu rafet vaar yaa ngi fi yow ne nga Amadou Ba mooy meilleur profil Amadou Ba mooy doon futur président tagg nga fi zaaru tagg bu nekk Amadou Ba xas Sonko réew mi duñ ko jox ay xele yu ndaw réew mi duñ ko jox ay ñoo xam ne xeex ak xuloo rek lañ fi nekkee yow Alaaji Mbaye Pekh sa naxaat yi nii du jàllu quoi fi la yem 2024 bii la yem quoi yow Alaaji Mbaye Pekh yow li nga bëgg mënul nekk quoi ku ñëw nga ànd ak moom loolu mënul nekk yow tagg nga fi Ablaye Wade tagg fi Macky Sall boo yemoon ci tagg leen sax day neex quoi duñ la mën a vaar mais dañ leen di tagg bu pare xas ñeneen ñi tagg Ablaye Wade xas ñeneen ñi tagg ki nga xam ne mooy Macky Sall xas ñeneen ñi tagg Amadou Ba xas Sonko loolu nga fi nekkoon yow loolu nga fi nekkee woon quoi mais tey jii nii nga ñëw di tagg Sonko ak Diomaye pour lan pourtant démb dañ leen doon xas tey nga bëgg a place tax nga leen di tagg quoi après yow dañ leen di tagg xas ñeneen ñi looy xaar place pour ñu wala pour ngay wax Alaaji Mbaye Pekh ñii nekkuñu ñoo xam ne dañ lay jox micro ngay wax quoi bu waxal leen loo xam ne waxuñu ko ñoo xam ne buñ waxee lu baax sax gars yi dañuy jéem a détourner wax bi pour gisee ko neneen quoi waxal leen loo xam ne ñoom waxuñu ko ñooñu nga xam ne ñoo ngi dund loolu noonu fii nii Sénégal Sonko saa yu waxee dinañ dëpp wax ji jéem ci créer loo xam ne Sonko waxu ko te forcément dañ koy jéem a jàllale quoi ñu ne Sonko lii la wax wala li mu wax lii la si jublu mais kooku noonu ñuy tuumaal chaque jour ci ay wax est-ce que kooku dina la jox micro pour nga waxal ko balaa nga koy waxal loo xam ne waxu ko Sonko ay waxam lañ ko toppee ay jëfam lañ ko toppee kon jarul mu lay jox pour nga koy waxal ñoon gëmuñu la sax Alaaji Mbaye Pekh bu yëppoo nga dem dallu ji quoi dem noppali ji fii amoo fi place amoo fi loo xam ne war nga ko liggéey ci gouvernement bii nii doy na sëkk yow kal ko fi nga ko kaloon rek nee nga Amadou Ba ngay topp Amadou Ba ngay jàppale Amadou Ba mooy futur président waaw xaar ko 2029 wala 2000 mën na am yàlla baax na mën na am mu nekk président wala leneen ak leneen kal ko foofu noonu rek mais ak Ousmane Sonko moom bu yeboo nga dem dallu ji quoi dem lafu ji xam ne fii moom mus di fi naanee ñeex quoi ay tappale yooyu noonu waa Pastef nekkuñ ci fulla ak fayda rek lañ gëm quoi mais pas nekk fii di taggal Sonko maamam bëgg waaye yow damal nga noppali ji quoi sama gars bëggee naa leen bu baax a baax tey benn vidéo bu ndaw rek pour wax li nga xam ne loolu la Alaaji Mbaye Pekh nekkee ci réew mi pour mu arrêté ko quoi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo bëggee naa leen